xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Ba dakub étudiant en deuxième année ci fac médecine di étudiant bu jotoon na ñàkk bakkanam ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante takk der yi ak étudiant yu daal di nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. waa hôpital Idrissa Pouye daal dina ñuy fësal autopsie jëmale ko ci jëmm kookee di Abdoulaye Ba si li ni mel autopsie bi lu mu daal di wane moom mooy que ne kookee di Abdoulaye Ba ginnaaw ba muy faatu di génn àdduna dafa amoon liñ dippee contusion thoraco-abdominale postéro-latérale gauche et commotion cérébrale ayant occasionné une hémorragie sous-durale gauche diffuse modérée sans fracture pariétale avec érosion obicutale du cuir chevelu waaye tamit une double fracture de l'arc postérieur et moyen de la 10e côte associée à une amorphose des plaies profondes linéaires du lobe pulmonaire inférieur gauche hémorragique et un hémothorax homolatéral volumineux. li ni mel lañ daal di tënkee ci autopsie bi nga xam ne moom moo daal di bàyyeekoo ci jëmm kii di Abdoulaye Ba di étudiant bi nga xam ne moom lañ boomoon ci jàppante yu tar yi nga xam ne ñoom ñoo doon am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar te autopsie boobee ñu ko daal di amal moom mooy waa hôpital Ibrahima Pouye bu Dakar ñooñee ñoom ñoo daal di toppatoo kii di Abdoulaye Ba te li ni mel daal di firndeel nag que ne kii di Abdoulaye Ba du ci dee bu naturel la daal di dee ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar waaye kookee dañ koo daal di dóor torturé ko te li ni mel moom moo sabab mu daal di jaaree foofee daal di génn àdduna si li ni mel nag état bu Sénégal nee na ci daal di ubbee enquête nañ daal di xool ba mbir moomee fu mu na ma daal di mujj. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.